مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أغلس السعي عمدا. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi nuyu tey ziar yàlla na yàlla nangu ñaan yi te yàlla na ko yàlla boole. laaj addiya ak sarax lan moo leen wutale? waaw addiya ak sarax de li ci nekk lu ñuy joxe la, joxe lu am njëriñ, waaye nag bokkuñ ay jubluwaay, bokkuñ ay jëmuwaay. bu dee sarax moom sàkku tuyaaba, ki koy def tuyaaba la ci war a sàkku, nga xam da koy def ngir yàlla. ki ñu koy joxit day doon ku ko aajowoo, koo xam ne lii aajowoo na ko, nga jox ko ngir yàlla, loolu muy sarax. bu dee addiya nag moom taraanga la joo xam ne ki ñu koy jox mën na ko bañ a aajowoo. jublu gi it cosaan li day mel ne taraanga joo joxe yooyu sédd la. nit koo xam ne am na lu ngeen sax nga bëgg mu gën a dëgër, gën a rafet ci ak xarito wala mbokk, tax nga jël taraanga jox ko ngir dëgërale ko loolee ak yokke ko, loolu mooy hadiya. kon sarax yàlla tuyaaba yàlla rek lañ ci seenu moom. bu dee addiya nag mën nga caa seenu tuyaaba naam, waaye nag dëgg-dëgg cosaan li taraanga joo xam ne gën a rafetal sa digganteeg kii nga seqal la. bu amee diggante ab sëriñ ak taalibe gine cofeel gi war am diggante sëriñ ak taalibe gën koo dëgëral moo koy waral. wallahu taala alam. laaj nee na ku am ngénte waaye yàlla dogal amul lum jëndi ab gàtt ba ngénte la weesu, ndax su ko amee ginnaaw ba da koy rendi ngir xale bi wala déet? waaw ci mazhabu Imaam Maalik day am gone wutal ko ab gàtt rendi ko ngir moom, loolu sunna la ci ko man ci juróom-ñaareelu fan ginnaaw bu mu juddoo. koo xam ne nag mënu ko te yaakaaru ko sax bu juddoo jërul muy nekk juróom-ñaari fan ca saasa mën na koo tudd mu jeex. bu ko amee wala mu yaakaar ko nag ne nekk ba ci juróom-ñaareelu fan ba, bu amee mu tudd baax na, bu juróom-ñaareelu fan ba ñëwee te amu ci mu tudd doom ja. bu ko xasee tudd nag rendil ko ginnaaw loolu moom ci masab Maalik loolu jëratu ko, faat na. wallahu taala alam. mbokk mi laaj, ku amoon ay bokk yoo xam ne duñ ay jullit, nee nañ am ku ci am ngénte ñëw woola di la ko tuddloo, ndax sañ ngaa dem tudd ko, ak ndax nit sañ naa tuddee doomam koo xam ne du ab jullit? waaw suñu digganteeg ñu dul ay jullit day jëflante ci àdduna ci lu baax, bu fekkee ne ak noonoo ak jël ngànnaay jëmiñu nekku ci ñoom, lislaam terewuñu ko. sañ ne ñoo baax ci ñoom, ku ci am xew sañ kay dem bu dee ngénte, bu dee ceet. ku ci am mbokkam mu faatu itam ne ko jaale ji, defal ko moom aji dund yi. kon jëflante àdduna yooyu lislaam terewu ko. te mën naa am sax bu jëflante bu rafetee man caa doxe ba dugg ci lislaam, ba njub ci lislaam. kon bu ñëwee ci la tuddloo seen doom te tur wañ koy tuddloo du turu kéefër, du tur woo xam ne day làmb maanaam bokkaale, loolu dara nekku ci. tudd ko sax ñaanalaale ko yàlla gindi ko màggee dugg ci lislaam it yu lay doon. amaa nag bu dee tur woo xam ne turu bokkaale lislaam da ko tere, moom du dagan ci jullit mu di ko tudde kenn. amaa tudde sa doom koo xam ne du turu jullit nag, bu dee tur woo xam ne it tur bu baax la, bokkaale yàlla nekku ci, doonu tur woo xam ne it yéefar yi ñoo ko jagoo, nga xam ne kuñ ko tudde dañuy jàpp ne yéefar nga. bu dul loolu rek tudde sa doom tur yi mel noonu dara nekku ci. waaye nag tur woo xam ne yéefar ko jagoo kenn du ko tudde sa jullit sa doom. tur woo xam dafa làmboo bokkaale wala lu lislaam di tere kenn du ko tuddee sa doom. wallahu taala alam. mi laaj nee na ndax sart la ci jullit ajjuma saar wi ngay jàng ci rakkaam bu njëkk bi, saar wi ngay jàng ci rakkam ñaareel mujj ko, maanaam saar wi ngay jàng ci rakkam ñaareel mujj saar wi ngay jàng ci rakkaam bu njëkk, féete ko daal ci ni alxuraan toftaloo. nga xam ne daa am koo xam ne da doon julli ajjuma jàng ci rakkaam bu njëkk suuratul balad, rakkam ñaareel bu jàng ayatul kursi. waaw toftale ko ni alxuraan toftaloo de lu ñu sopp la, nga xam ne rakkam ñaareel bi saar wi ñu ci jàng mooy gën a féete suuf saar wi nga jàng ci rakka bu njëkk wala aaya, loolu la ñuy taamu. waaye nag ku def leneen ni du tee julli gi baax na. dañuy wax sax ci mosab bi nekk ku julli woon
rakka bu njëkk nga jàng suuratu naasi rakkam ñaareel bi nga jàng weneen saar fàllaxi wala weneen saar bu ko féete kaw moo gën lee baamu suuratu naasi nga xam ne kon jàng saar woo xam ne dangaa wuuteeg ñu toftaloo ci alxuraan moo gën ngay baamu wenn saar ñaari yoon ci ñaar rakka yi sax na ne it Anas ibn Malik jàng na ci julli timis suuratul ixlaas ci rakka bu njëkk rakkam ñaareel mu jàng ci qul yaa kaafiruun kon du yàq julli doonte nag ci mazhab Malik moom sàmmoonte ñi alxuraan toftaloo moo gën waaye ku ko defut nag julli ga yàquwut pour du waral sujjóot du waral dara te loolu nag ajjuma ak lu dul ajjuma ñoo ci yam wallahu taala alam ku muy laaj nee na jigéen ju toll ak diggante boroom këram fase ko mbaa boroom ko ba faatu mu teg ci ñaari fan am doom ndax idda ja day jeex wala déet waaw jigéen ju toll ak diggante iddaam mooy bu amee doom moo xam idday faatu la moo xam idday fase la bu dee idday faatu day ànd ak tënj googu donte ay waxtu la boroom këram faatu ci suba moom ci takkusaan wala ci ngoon gi mu am doom iddaam mat na tënjam mat na ndax idda gi day ànd ak tënj mooy ak ñaawlu bu dee fase bu dee ko faatu boroom këram faatu bu doon dañ koo fase it ci yor ginnaaw tisbaar mu am doom iddaam mat na mën naa siy war feneen wallahu taala alam ku muy laaj nee na ku newoon ci tukki bu wàññi di ñibbisi waxtu julli dab ko ci yoon bi nee na nag ci misaal gee ci yoon la ko dab waaye nag bu mu agsee ay boori 10 heures moo jot muy def waaw koo xam ne ab waxtu julli daa dab ci yoon te fekk wàññi di sa sunna kooku boo taxawee julli da nga wàññi waaye boo xasee ñëw ba agsi sa kër te waxtu wa jeexagut muxtaar ma jeexut wala dara di jeexut boobaa boo koy julli teew nga koy julli boo ñibbisi woon nag fekk muxtaar ma jeex dara yu jeex nga xam da ngay fay su boobaa moom nam la rey woon nga ko fayee da nga koy fay ci ku wàññi julli waaye ginnaaw ñibbisi nga te waxtu jeexut moom yow nekkatoo kuy tukki kon julli teew moo la wax wallahu taala alam mbokk mi laaj da bëgg ko leeralal maanaam baydu yi yaquudu li wala yaquudu minni illa liman shi'tu bi idnin minni waaw maanaam miñ ci mën a déggee de bokk na ca yaquudu lii yàlla dina wammat ñel ma mooy dina ma may dina ma wammatal ay may wala ay xéewal wala ay njëriñ ndax nëbbu gi mu nëbbu li ñuy wammat day wane ne mën naa doon lu ne luñ mën a maye waaye nag lu ma xas maye nag dootu ko nangu wala yaquudu minni illa liman shi'tu lu ma xas may du ko nangu lu dul da koy jox koo xam ne man maa bëgg mu jox ko wala yaquudu minni illa liman shi'tu bi idnin minni loolu mënees na koo dégg ci béy bi amma lam ci jublu dëgg-dëgg nag man xaw ma ko wallahu taala alam mbokk mi laaj atte lekk tan waaw tan de ci mazhabu imam Malik lekk ko dagan na buñ ko rendee ci mazhab bi lépp luy naaw rek lekk ko dagan na buñ ko rendee ba mu des njugub rek lañ ci sib te moom dañ ko sib waaye lu dul njugub ci naaw yëpp lekk leen dagan na buñ ko rendee su ma dee nag daganatul ndax sobe lay doon wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ñetti nit a ngi nii ñoo xam ne ñoo bokk am seen jigéen boo xam ne nag xelam dafa neexut am na borom kër sax waaye nag borom kër bi da koy fekk ñoom fa mu nekk ñoom ñoo ko yoral ko léppam mu ne léeg-léeg ne daa am ñu ko yónnee xaalis boobu ñu ko yónnee nag ginnaaw xelam neexut moo tax ñoom ñu di ko jël di ko jariñoo muy laaj attab loolu ci lislaam waaw ginnaaw moo ko moom rek nag de kenn sañu koo jariñoo ndax jariñoo alal jàmbur la kon nañ koy def ci ay soxlaam moom liñ ko doon dimbalee nañ ca dugal lam moom bu defee luñ ko bëgg a mottali ñu mottali ko bu fekkee dañoo gàdd nag bëgg koo dimbalee lépp kon nag alal jot nañ ko denc bu yàlla dogalee mu wér wala mu tane jariñoo ko waaye ñàkk amu xelam wala ñàkk xelam neex wërta tax nag lam moom ñu di ko jariñoo ci lu dul moom mu di ko yëg kon ay soxlaam mën nañ ko caa fajal bu amee yeneen soxla yoo xam ne nag
moom amul lu mu ko faje ñoom ñu dimbale ko faje ko yooyu kon wallahu taala alam. mbokk mi laaj ndax yàlla wàcce woon na ab yonent ci tubaab yi ci nasaraan yi. waaw wàcc ab yonent de bu fekkee ne nasaraan yi ñuy wax moom mooy ñi topp yonent yàlla Isa, yahuud yi mooy ñi topp yonent yàlla Musa alayhim assalaam te ñu bari ci ñooñu tubaab lañ ñu gëm ne ñooñu seeni yonent lañ loolu tubaab yi gëm. teewul nag yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci ñëpp la ko yàlla yónni wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi ñëpp la nekk sunu yonent ku nangu ak ku lànk ñoo fi nekk wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na borom cag-cag boo xam ne day yóbbu ay bagage yoo xam ne du xam la ca ne dañ koy takk wala ñu paqueté ko rek jox ko mu yóbbu mu ne ndax bu ci amee loo xam ne dul dagan ndax moom dana ci amay daan wala déet. waaw bu fekkee xamu ci dara de moom xamul dara xamul ñi muy jël ci ñoom lu yóbbu dara dañ ko jox rek ne ko yóbbul su boobaa dara nekku ci léegi bañ koy mooy nga xam ne lii lu baaxut la nga di ci jàppalante keneen waaye bu jàppee ne lu baax la wala amu ci benn xam-xam waaye daal la ñuy def moom dara nuru ci lu lënd su boobaa bu ko yóbboo moom du am bàkkaar ci lam def ndax jublu wut daf lu bon dañuy jàpp rek lu baax la ñu jox ko mu yóbbu waaye nag ka koy joxe ak ka koy jël ñoom di jokkalante lu bon ñoom ñooy gàddu bàkkaar ba waaye moom mi ko yóbbu nag saa bu ko leera ne lu dëgganut la ba nag mu nangu ko yóbbu moom da ngay jàppalante ci bàkkaar te loolu dëgganut wallahu taala alam. kuy jëfandikoo wérdul maaxuus nga xam ne di julli mbooloo sart la ci moom nag moom jàkka ji muy jullee joo xam ne léeg-léeg moom rek moo fay nekk ndax dana mën a wéy di ko jullee wala boog daa war a bàyyi jàkka ji dem ci yeneen jàkka joo xam ne dana fa fekk ay nit. waaw bu fekkee moom mooy ilimaan jëlee bis ya nga xamee ne kenn ñëwut moom atteb mbooloo lay doon buy julli day yéene mbooloo taxaw fi ilimaan war a taxaw ndax kooku atteb mbooloo la bu toogee leen war a toog kenn ñëwut. bu fekkee nag moom du ilimaan jël léeg-léeg mu fekk fay nit léeg doo fekk nit kon jàkka ju mën a jamuy fekk nit nag la war tànn ndax julli mbooloo gi sart la ci wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa am ab góom ci tànkam nee na jamono yi muy julli moom góom bi nàccutoon waaye daa sëlmal nee na gis mu mel daal dara ci tànk bi muy laaj atteb loolu. waaw xam nga sobe su taq ci aw yaram moom dindi ko ngir julli gi wér sart buy tax julli gi wér la ci kaw nga mën koo dindi waaye ku yore góom boo xam ne day génne deret mënu ci dara kooku loola du yàqu julleem bu ci defee garab mu taxaw ba mu yàgg mu tàmbali waata génn it te fekk ci biir julli gi day wéyal ak julleem ndax day loo xam ne ak wéradi la te mënu koo dindi kooku mën na ko julliwaale wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax nit sañ nay labat soxna di ko jaar ci soxna si ci woppam bañ a dem ci ay kilifa. waaw bu fekkee daa bëgg jubla waxtaan ak moom daje moom laaj ko xalaatam ci kaw ñu bañ a daje foo xam ne dañ fay wéet ñu ñaar dong ndax kooku ab jàmbur la ci moom te jigéen ak góor ñaar ñoo xam ne jàmbur lañ waruñu wéet ci barab yoo xam ne ñoom ñaar dong ñoo fay nekk kon nañ ci ëpp saal boo xam ne bunt ba day ubbiku waaw waaye buñ tëju foo xam ne féeg neexu leen kenn du fa agsi loolu daganut ci ñaari nit ñoo xam ne nekkuñ dañoo aramante loolu daganut ci lislaam kon duñu wéet bi ci desit nag wax ak moom ba dégg moom teewut nag saa yu demee ba bëgg am soxla moom ci ay kilifam lay dem ndax jigéen du maye bopp ay kilifam ñoo ko maye kon mën naa wax ak moom ba dégg moom bu demee rek dem ci ay kilifam waaye jamono yi mu wax ak moom na bàyyi xel ne ab jàmbur lay waxal kon li war a dox diggante jàmbur ak moroom ak beneen jàmbur mu war a dox seen diggante wallahu taala alam. ndax dagan na jàng alquran ab julit jàng alquran ba noppi di ci ñaanal koo xam ne du ab julit. waaw jàng alquran ñaanal nit bu fekkee lañ koy ñaanal lu baax la lu mel ne ku dul julli la ñuy ñaan yàlla gindi ko dugal ko ci diine loolu day dagan na jàng alquran dagan na def jaamu yàlla gum mën a doon rek tawassul ci ñaan yàlla kooko gindi ko dugg ci lislaam ndax ku dul jullit moom li gën ci lañ koy ñaanal mooy yàlla gindi ko balaa faatu mu dugg ci diine. bu dee ñaan ci aajo yi àdduna it nag bu dul aajo joo xam ne da koy dimbandikoo ci dëgëral diineem
ñaanal ko ci dagan na it waaye bu dee lu muy dimbali ko ngir dëgëral diine moom du dagan ab jullit di ko ci ñaanal wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na kuy julli buy sujjóot di ñaan ndax sañ naa tudd ci biir ñaan gi ay tur waaw nit ki day buy ñaan sañ naa ñaan soxlay àddunaam àllaxira ci biir julli rawatina ci sujjóot ndax yonent bi alayhi salaam nee na fi jaam bi gën a jege boroomam mooy bu sujjóotee te bëgg kon loo soxlay àdduna ak àllaxira mën nga ko ñaan mën ngaa ñaanal sa bopp mën ngaa ñaanal keneen mën ngaa jaar ci aw tur li gën a mooy nga di ko wax ci arab soo ko mënta wax ci arab it làkk woo mën ko caa wax wallahu taala alam ku muy laaj koo xam ne dafa nekkoon ci ab sëy ba mu yàgg mu jógee ci sëy ba dem ci beneen dëkk delluwut ci sëyam borom kër mi ñëwut ba mu yàgg nijaayam te sëy ba may ko keneen bañ tàmbulee ami doom am nit ko xam sara ñëw fa ne ko yow lii day waroo koo def ndax waroo koo tas ñaareel ba it daa waroon a iddaw muy laaj atteb sëy boobu waaw kooku day soxna si jàmbur la ba tey jii ci sariya ka ko njëkkoon a yor mooy borom këram ba tey jii pas-pas bii ko nijaay ji maye fasuwut kon waa ji lim doon sëy moom du sëy bu dagat bu fekkee xamu ci dara nag man na am du ci am bakkaar ndax ñàkk a xam waaye li ñuy def moom du lu dagan ndax soxna si jàmbur lañ maye si soxna si jàmbur moom ku ko fas fasuwut bu doom ja nag bu ci doom sosoo nag te diggante bi ko borom këram bu njëkk borom këram bi yoon nga xam ne mooy borom ko dëgg-dëgg mujjee jaxasoo moom matul juróomi at dañuy jàpp ne borom kër mooy bàyyam ci sharia su ëppee juróomi at nag du bàyyam su matul juróomi at nag te borom kër bi lànk ne du bàyyam li ko ciy génne mooy ñu def liaan gis ne kat laablu woon na ko di yàgg si jaxasowut ak moom te ginnaaw bi bu amee doom kon juru ko suñu rëbboontee ci loolu moom doom dañuy tas seen diggante ba faw te doom jooju kenn du ko yéegal ci borom kër bu njëkk ba waaye ku ñaareel ki moom nekkut borom kër ndax liñ ko fasal fasuwut wallahu taala alam midaadi wa aqlaami li rabbi wa linnabi ujaari biha man axlasu saaya ummada